أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا التيجاني أحمد بن محمد السالمي ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد ذلك إخواني في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu bokk yàlla ñu ngi sant yàlla borom bi subhanahu wa taala di julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sunu sëriñu xaqiqa mawlana cheikhuna tijaani yàlla yokku ngërmandeem. ginnaaw loolu ñu ngi leen di wax ne jàmm yàlla bu mu denc di nekk ci yéen di nekk ci mboolem jullit. ñu ngi santaat yàlla borom bi subhanahu wa taala moom mi mayewaat kàttan ba ñu fekkewaat tey talaat ko di ziyaar mboolem koo xam ne rek yaa ngi seetaan télé bi di TV Junudullah waaye di nuyu mboolem soppe yi ak ñi nga xam ne dañuy topp tafsir bi di ñaan yàlla sunu borom yàlla ñu yàlla boole yiw bi. ñëwaat nañ ci suñu jotaayu alquranul karim démb ñu doon nafar ak yow ba yegg si woon ci fa ayyadna alladina amanu ala aduwihim fa asbahu zahirin. tey ñu war a commencé baada audu billahi min alsheytani irrajim bismillahi irrahmani irrahim suratul jumaa. mu ne saar baa ngi wàcc madina fukki aaya la ak benn. borom bi ne bismillahi irrahmani irrahim yusabbihu lillahi ma fi lsamawati wa ma fi l ard الملك القدوس العزيز الحكيم
huwa alladi ba'atha fi l-ummiyyiina rasuulan minhum yatluu alayhim aayaatihi wa yuzakkiihim wa yu'allimuhum al-kitaaba wal-hikma wa in kaanuu min qablu la fi dalaalin mubiin. borom bi ne yusabbihu mu ngi sabbaal lillaahi ñaal yàlla maa fi samaawaati lépp lu nekk ci asamaan wa maa fi l ardi ak lépp lu nekk ci suuf. wax naa la keroog ne la maa bi maa wa am la kon bàyyiwul dara lépp loo xam ak loo xamul rek loolaa ngi sàbbal borom bi subhanahu wa taala. ndax borom boobu almaliki moo di buur, alqudduusi mooy buur bi sell, al aziz mooy ki tëral mbir fa mu yelloo, alxakim al aziz mooy aji not ji nguuram, alxakim mooy tëral mbir fa mu yelloo. yàlla kenn ko wax ne yàlla dafa xereñ, nit mooy xereñ waaye yàlla moom du xereñ. yàlla mbiram ëpp na xereñ waaye nit moo toll ci maqaama xereñ, moo tax xakim kenn du ko firee xereñ. ndax xakim bu dee ci nit la mooy kiy jéem bañ ne xëj na li muy jéem nii mën na ko ñu ne xereñ ne ci, waaye yàlla du kuy jéem, kon yàlla kenn du ko firee xereñ. mooy tëral mbir fa mu yelloo, noonu la ñuy firi yàlla. huwa yàlla alladi mooy ki nga xam ne baasa yónni na fil ummiyiina ci ñi jàngul dara. ummiyu mooy ki nga xam ne mënta bind laa yaktub wala yaqra, maanaam mënul bind mënul jàng, kooku mooy ummi yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko yónni ci biir ummi yi, mooy ci biir ñoo xam ne kenn jàngu ci dara, ba pare mu yebal ko foofu mu nekk rasuulan di yonent boo xam ne minhum mu ngi bokk ci ñoom, mooy arab la comme ñoom. yatlu mu ngi jàngat alayhim ci ñoom ayaat yi ay ayaat. gis nga ko, yatlu alayhim ayaatihi wa yuzakkihim, maanaam mu ngi jàngat ci ñoom ayaat yi alquran, wa yuzakkihim mu ngi leen di sellal ci bokkaale. yatlu alayhim ayaatihi mooy mu ngi leen di jàngal alquranul karim, waaye mu ngi jàng alquran ñu koy dégg, waaye wa yuzakkihim ay yutahiruhum min ashirk, mu ngi leen di laabal ci bokkaale. bokkaale gañ nekkoon jàpp ne ay yàlla yu bëree bëri moo am, ay yàlla yu bëri moo mën a faj aajo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen déedéet, qul huwa allahu ahad, yàlla kenn rek la, te kenn kooku as-samad aajo yëpp mën na koo faj. loolu neex na dégg, ndax boobu ñoom ñu ngi am lu mat ay téeméeri yàlla ak nangam te seen aajo yi mën dafa nga ñëw ne leen benn yàlla rek am xawla wala dafa diis de. moo tax yàlla gis nga képp kuy woote yàlla maanaam yëgal ne la ngay woote day métti, ndax dafa mës a diis woote yàlla. dégg nga ko. loolu teg wa yuallimuhum kitaab wa yuallimuhum mu leen jàngal alquran alkitaaba alquran wala xikma ak la ca nekk cee atte. wa in doonte ñoom kaanu nekkoon nañ min qablu njëkk rasulullah di ñëw la fii dalaalin mubiin, ci réer gu biir. ñoom avant rasulullah di ñëw ñoom dañoo réeroon. xam nga wax naa ne huwa alladi baasa fi l ummiyiina, waaye wa aaxariina sax ak ñi nga xam ne ak ñeneen sax maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni nañ ci ummiyiina yi, waaye wa aaxariina ak ñeneen minhum ñu bokk ci ummiyiina yi, waaye ak ñi nga xam ne sax ñu ñëw ci seen gannaaw. wala aatiina minhum baadahum, bi maanaam ñun ñii sax ñun ñii ñu ngi bokk ci aaxariina yi. léegi ñun est-ce que yónni wuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñun ana yonent bi est-ce que ñun fekkee nañ ko? xam nga ñun fekkee yonent bi, waaye ba tey ñun yonent bi lañ yónni ci ñun. loolu mooy wa aaxariina minhum lamma yalxaqu bihim, mooy ñun ñii du ñu dab saaba yi mukk. saaba yi ñun mënuñ leen dab ci sharaf mukk, ndax lan ñoom ñoo dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ku dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xarnu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon yaa gën dund ko. mooy lamma yalxaqu ay lam yalxaqu bihim, mooy ñeneen ñi nga xam ne tamit ñu ngi ñëwaat te mooy ñun ñii ak ñeneen. léegi ñooñu de mënuñoo dab nit ñi jiitu ci mbaax ak ngeneel, ndax ñoom ñoo daje woon def mubaashara ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yonent bi fii ba àddunay tukki ku ñëw rek jàppal ne yow yonent bi lañ yónni ci yow, waaye ana yonent bi ana yonent bi.
laa ilaha illallah yonent bi lañ yónni ci yow xanaa du biñ suul Madina de biñ suul Madina xanaa moo duñ ko yónni boog ci ñun wala boog ñu ne ay waxam boog xanaa léegi kon ay waxam moo fi des xanaa kon waxam yooyu moo yonent bi moo tax gars yi affaire yi il faut nga ànd ak aarif ñu xamal la li xew nga mën a doog a gindee ko xam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lamma yalxaqu bihim wa huwa al aziz mooy ki not ci nguuram alxakim moo tëral mbir fa mu yelloo zalika loolu fadlullahi mooy ngëneelu yàlla yutiihi yàllaa koy jox man yashaa ku ko soob wallahu yàlla hul fadli mooy borom a ngëneel al azim bu mag masalu alladina misaalu gaa yi nga xam ne hummilu tawraata dañoo jàng tawraat jàng alquran ba man ko thumma lam yaxmiluha topp ñoom duñ ko jëfee ka masalil ximaar dafa mel ni misaalam mbaam moo xam ne yaxmilu yaa ngi ko sëf asfaaran ay téere mbaam moo sëf ay téere ndax moom téere yi jëriñ na ko dara xanaa diisaay mu ne kon yow tamit yow mi jàng alquran ba man ko ba pare te yow doo jëfee alquran yow dangaa mel ni misaalu mbaam moo sëf ay téere mooy alquran bi nga sonn ba xam ko léegi coono boobu mooy niroog diisaayu sëf bi kon boo jàngee da nga koy jëfee wa aalimun bi ilmihi lan yamalan muaddabun min qabli ibadati lwasal borom xam-xam boo xam ne jëfeewul xam-xamam balaa ñoo mbugal jaamu ko te xërëm bi moo la ñu njëkk mbugal moom ba pare moo tax boo ko see jàng risque la nekkatul ne lu la neex def de xam nga lii defee ko ëllëg yawmal qiyaam balaa ñoo mbugal jaamu ko te xërëm bi yow la ñu njëkk mbugal ba pare ka masalil ximaar yaxmilu asfaara bi sa bon na masalul qawmi alladi misaalu gaa yi nga xam ne kazzabu dañoo weddi bi ayaatillaahi ci alquraanu yàlla ji wallaahu yàlla laa yahdi jubal mukk alqawma zaalimiin nit ñi nga xam ne dañoo tooñ qul waxal ne aaya bii ñu bëgg a jàng mu ngi wàcc ci yahud yi ñoom dañoo waxoon ne ñoom yahud yi ñu ne ñoom ñooy doomu yàlla waaye ñoom ñooy soppee yàlla yi wa qaalu lan yadxula aljannata illa man kaana huudan aw nasaara ñoom loolu la ñu waxoon ñu ne daal kenn du dugg aljanna ndare boo yahud léegi yàlla ne waaw kon yéen wax ngeen ne yéen yéenay doomu yàlla yi yéen yéenay soppee yàlla yi yéen yéenay dugg aljanna in zaamtum am na comme yéen in zaamtum ndem wax ngeen ne annakum naka yéen awliyaa lillah yéen yéenay xaritu yàlla yi min duni naas waris nit ñi kon fa tamannawul mawta aca déedéet ah comme yéenay xaritu yàlla yi kay te yéen bu ngeen dee aljana ngeen dem te aljana sikk amul ne moo dàq fi ñu nekk nii laa hawla wala quwwata illa billah ah aljana dàq fii de wala kon fa tamannaw mébét leen al mawt ak dee in kuntum saadiqin bu fekkee li ngeen wax dëgg la waaye du dëgg de buur ne wala yatamannawnahu duñ ko mébét mukk abadan faw ndax lan bi maa qaddamat ndax la jiital na ko ay dim seen loxo ndax ñoom lañ def baaxul ndax dañoo weddi yonent bi bañaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne lañ def baaxul moo tax ñoom duñu mébét deemu wallaahu yàlla alimun ku xam la bi zalimin ci tooñkat yi qul waxal ne inna al mawta alladi naka dee bi nga xam ne tafirruuna yéen a ngi daw minhu ci dee fa innahu dee mulaaqiikum mu ngi dajeeg yéen mu ne dee jarul daw mu ne boo nee bërët commencé daw mu ne dee dajeeg yow boo an yéree mbëkk dee boo tebee mbëkk dee boo toogee toog ci kawam kon dee foo mën a dem rek dee am fu jàkkaarloo yow qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum gisoo ndeysaan moo tax nit léeg-léeg mu feebar mu ne gaaw la yóbbu ma France ma dem fa juji yóbbu leen ma Angleterre yàlla na ko waaw dee yaa nga fa di la xaar mu dem ba France ñu tëral ko dee ñoo ne ko coppet ñu ne pourtant waaja dee na de ñu indi koor bi indi qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum te summa turadduuna topp def na leen delloo ila aalamil xayb jëm ci aalamul xayb bi mooy aalam boo xamul wa shahada li nga xam
mooy asirru wala alaniya fa yunabbiukum ñu xamal leen bi maa kuntum taamaluun la ngeen doon def kenn ku nekk boo dee yàlla delloo la ca aalamul xëy bi ne la yow lii nga nekkoon ci àdduna mbokk yi yàlla wóor de doomu aadama la ñu nax de waaye yàlla kenn du ko nax ndax yàlla moom moo lay xamal li nga nekkoon di def au lieu moom mu lay laaj ñu tegal la benn film bi di daw nga bëgg ko stop te doo ko mën a stop ndax li muy wone bëggoo mu dem yàlla day jàll de loolu kay bu fekkee tubaab bi mën na ko maanaam ku dee juróom fukki at ñu génnee benn vidéo bi di dox mu mel ni moom mu ngi fii kon yàlla boo ne mën na koy fay laa la am kon yow lépp looy def rek am na ay caméra surveillance yoo xam ne yow ñu ngi ko monté sa biir jëmm ji te yow xamoo si dara moo tax gars yi dañ ciy doog a yegg si rek ah caméra surveillance yi yàlla def na ko bu yàgg wax na ko bu yàgg ñoom dañ ciy doog a yegg si waaye bu ëllëgee yow a xiyam nag ñu tijji caméra bi rek tegal la ko léegi nag nga jàkkaarloo lépp foo mos a jaar ak lu mu baax baax da nga ko gis waaye foo mos a jaar lu mu bon bon da nga ko gis hop nga ne yàlla gaa may gis ni mu ne fii amul secret de ñëppay gis yaa ko defoon fa yunabbiukum bi ma kuntum ta'malun est-ce que xam ngeen ne yàlla du nëbbu kenn dara yàlla loolu def da koy ne fang ñëpp teg ci bët ñëpp di ko xool nga naan waaw yàlla lii nag mu ne yaa ko defoon mu ngi nii ñëpp di gis amul sëriñ bi amul taale amul buur bi amul président bi amul dara ñëpp xem ci kanam yàlla kon yaa ayyuha alladina amanu yéen ñu gëm yàlla isa nuudiya bu ñu leen woowatee li salaat yi jëm ci julli mi yawmil jumaa ci bési aljuma fasaw dem leen ila zikrillah dem ci julli ci zikrullah foofu julli rek bu ñu leen waxatee bu ngeen déggatee nodd bésu aljuma daw leen ngeen jumaa julli ci daw leen de fasaw ila zikrillah daw leen dem jumaa daw ko du jumaa yi gisoo xam naa dañoo fàtte woon aaya bi waaye ngeen fàttali fasaw ila zikrillah dégg ngeen amar bi fasa bi maanaam amaru saa la de mooy doxal dem fasa doxal nga yokk waaw jabaa bi muy fasaw dox leen gaaw fu ngeen jëm ila zikrillah dem julli ci wazaru te ngeen bàyyi al bayan pas-pasu njaay ak lépp lu ci aju mooy lépp loo xam ne da nga koy def mu teral de dem jumaa ja rek ba ko te dem jumaa ja gis nga jumaa bu xasee jot lépp loo doon def te du jumaa dafa xaraam zalikum seen loolu de seen xayrun lakum moo gën ci yéen in kuntum taalamun bu fekkee ne xam ngeen mooy bàyyi lépp lu ngeen doon def dem jumaa ja looloo gën ci yéen de waaye nag fa ida quditi salaat bu julli ko jeexee nag fantashiru tasaaroo leen waaye fa ida quditi salaat fantashiru abar bi du amaru force nag waaye fasaw bari ila zikrillah boobu amaru force la nag waaye fantashiru mooy nag bu julli gi jeexee nag bu la neexee demal sewoon bu la neexee fantashiru benn mbokk moom ndeysaan faj la alhamdu nee na day waare nee na gannaaw julli dafa xaraam nga toog foofu naan yaa ngi ñaan ak ay def leen joxe ay doog léegi mu indi aaya bi de nee na aaya bi lay layoo ndax yàlla moo ne fa jàqu saatu fantashiru bu julli jeexee rek tasaaroo leen laa hawla wala quwwata illa billah moom comme fantashiru amal la rek te moom xamewul amar yi mu jàpp ne kon far force la boo ne asalaamaaleykum rek tëbal dem déedéet yàlla waxul loolu dafa ne fantashiru mooy bu julli gi jeexee am nga droit pour jóg dem bu la neexee dem bu la neexee toog ndax julli goom jeex loolu mooy fantashiru fil ardi wabtaxu ngay dem sàkku ñu nag min fadlillah ci ngëneelu yàlla yàlla mu ne ñu liggéey de yàlla mu ne nañ liggéey léegi mu ne bu ngeen julleetee pare tasaaroo leen ci kaw suuf wabtaxu min fadlillah ngeen dem liggéey waaye bu leen taxoo jàkk ji rek nekk ci jàkk ji rek julli zikar julli zikar jàpp na yaa ci ne neewoo ci de looy dunde balaa ngaa julli kay balaa ngaa zikar da ngaa lekk looy dunde bu fekkee am na ku lay jox lekk boobu kooku laa gën fuuf mu la bu yoon yëgoo ne liggéey bi ngay dem liggéey boo xëyee war di dem liggéeyi pour jaamu yàlla liggéeyi pour dundal sa njaboot liggéeyi ngir dundee sa ñaq bi ngay jeego ba bi ngay wàcc ba bi ngay ñëpp si ñu ngi lay bindal tiyaabo ngay xëy ñu lay bindal tiyaabo ngay dem di liggéey ñu lay bindal tiyaabo
ngay ñib si ñu lay bindal tiyaaba ba ngay ñëw ci kër gi dañuy bind tiyaaba malaaka yi kon liggéey baax na di waskurullah waaye nañ liggéey nag waaye waskurullah de nañ zikkar nag yàlla nañ tudd yàlla kasiran lu bari laalakum tuflihun kon jigéen zikkar moo lay texeloo waskurullaha kathiran laalakum tuflihun waaw ma ne ngeen dem liggéey waaye nag bu ngeen liggéeyee ba am na ngeen tuddee bi ngeen toogee nag téele seen kurus yi laa ilaha illallah rek na jolli sa xol bi leer nañ laalakum tuflihun aaya boobu ñu bëgg a jàng mi ngi wàccoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu taxawee du xutba ndeysaan boobu xiif mu amoon moo tax gis nga bu kenn wax ne dëkk bi dafa naqari dëkk bi da neex dëkk bi da neex de boo xalaatee mag ñi nañ daan dundee nga xam ne dëkk bi neex na waaye boo xalaatee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nam doon dundee ak sahabaam nga xam ne dëkk bi neex na yonent bi ma mënoon toog weer du am lu mu taal këram yow benn fan sax du am nga commencé caalit kii weer te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy xutba benn bés ci aljuma léegi ñëwuti woon dund xam nga ñoom dañu doon dem ci yeneen dëkk yi jënd fa dund di ko indi ñoom bu ñëwaatee dañuy dóor benn dënd ndax dëkk bi ba xam ne ñoom ñëw nañ gis nga bu ñu nee tël gaa yi nekkoon ci jumaa ñëpp a fàq ndax xiif daw dem ci njëgg ma ngir am luñ dundee ji ba mu des fukki nit ak ñaar moo tax ñuy wax ne jumaa bu dee matul fukki nit ak ñaar suba wérul ngiru Maalik ñoom loolu lañ weele léegi nag yàlla ne wa isaara aw ñoom bu ñu gisee tijaara commerce aw laxwan wala ak fa infaddu ilayha moo ñu jeng jëm ca wa taraku ko ñu bàyyi la yow Muhammad ngay xul ba qaa'iman di aji taxaw waaye xul waxal ne maa inda allah la nekk fa yàlla min athawaab xayrun moo gën fuuf min allahwi ci fa wa min tijaara ak commerce ndax wallaahu yàlla xayru raziqina moo gën ci ñuy joxe wërsëg yàlla moo joxe wërsëg yow joxe woo dara nga ne ankay suma kër maa fay joxe dépasse li ngay joxe dépasse ku la ko jox yow kon yow joxe woo dara ok suuratul munaafiquun saaru naafiqi mbokk yi naafiq yàlla bañ na ko gis nga liñ biñ commencé tafsir ba léegi mënu ñoo tafsir ba saar jeex te fekk naafiq bokku ci dansé gim dansé ak garaaw gim garaaw moo tax alquran jugu tudd lu bëree bëri ngir wattandikoo ko jullit ñi maanaam ñu xam naafiq li ci ne te yàlla mu ne ñoom seen dëkkuwaay ëllëg fi darakil asfal min an naar kër ga gën a suufe gën a tàng gën a ñaaw gën a bon ca safara ñoom foofu la ñu dëkk ñoom naafiq yi te naafiq dafa mën a yàq parce que bu day ñëw ci seron bu sukkee ba mokkulu da ngay ne déedéet kii wala yu laahi la wax lu ne te bu génnee ci yow moo raw till ci yow waaye bu demaatee ci keneen ka tamit noonu lay demee sukk ci ronam won ko ne man yow laa àndal nangam ak nangam diw nangam ba kooku jaxasoo gis nga naafiq mooy jaxase ñaari nit yu déggantewul kenn ku nekk mere sa morom jàppal ko lu rëy teew gisoo ko déggoo ndax naafiq ndax day ñëw ci yow rek wax boo xamal le Mouhamed Diouf wax yow kooku yaa jàpp dalaa bëgg mais nangam man keroog dem Salam ba waaye gis nga li ma wax ba sa noppi fees mu ñëw ci Mouhamed Diouf yow de tey man damaa yéemu man diw yow ni nga ko fonkee ma jàppoon ne moom ku la bëgg la ku baax la ci yow ak li ngeen séq yëpp waaye de la ilaha tey moom li mu wax ci der bi alhamdulilah xoolal ci xaati Mouhamed Diouf jàpp na loolu yoram nga jàpp loolu meroo am na te diggantewu leen dara xewagul ndax naafiq naudu billah yàlla ñu ci yàlla musal te xoolal léegi la gën a bëri buur ne ida jaaka ndem dikkal na la almunafiquuna naafiq yi qaalu dañuy wax ci seen làmmiñ ne nashhadu ñu ngi seede ne innaka naka yow rasulullahi la rasulullahi yow de yonent ci yàlla ñoom lu ñu wax yonent bi wallaahu yàlla yaalamu xam na ne innaka naka yow la rasuluhu yonenteem nga waaye wallaahu yàlla yashhadu mu ngay seede ne innal munafiqina naafiq yi la kaadib dañu kàcc mu ne ñoom bu ñëwee ci yow dañuy sukk saloon wala ne yow rek la yow de yaa yonenti yàlla bi waaye loolu lisaanan waaye du qalban bu fekkee ne xol bi moom day weddi loolu yàlla ne waaw man de xam naa ne yow yonenti yàlla nga waaye nag ñoom waxuñ dëgg de ñoom li ñuy wax ci seen làmmiñ yi maanaam bokkul ak li nekk seen xol yi
te seen xol la fa nekk mooy weddi la waaye ñoom ittaxasu jàpp nañ ay maanaam seen ngëñ ya junnatan def ko muy kiiraay ala amwalihim wa dimaihim bi maanaam ñoom dañuy ñëw ci yow di gëñ ne ñoom ñu ngi ànd ak yow ndax lañ bugguñu nga rey leen waaye bugguñu nga jël seen alal fa saddu an sabilillah waaye ñoom ñuy dëddu wali si yoonu yàlla mooy duñ dem ci jaar mukk indoom naka ñoom sa abon na maakaanu la nekk nañ yaamaluun di ko def zalika loolu te mooy ñaaw seen jëf bi annahum ci naka ñoom amanu gëm nañ ci làmmiñ thumma kafaru topp ñu weddi ci xol fa tubia allahu ala qulubi la woon bi maanaam yàlla kaste ala qulubi seen xol ya foofu ñoom laa yafqahuun duñ dëgg iman maanaam mun ñoo fexe ba seen xol ya dajjeeku xam nga yàlla xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adabun adim léegi xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa absarihim kon yow loolu bu ko yàlla defee ci yow looy gis dara naa fekk noonu la ko yàlla def daa kaste xol ba kaste dégg ba waaye kaste gis ba moo tax mënul am benn xalaat ne ngëm yàlla lu war a mën a nekk la moo tax ndeysaan léeg-léeg nga bëgg nit tuub lool wala nit jub lool wala nit jaamu yàlla lool lu ne nga def ko te fekk déedéet du dem mukk ndax lan xatama allahu ala qalbi wa ala sam'ihi wa ala basarihi ghishawa du mun a ndax yow li ngay gis yow dañoo décoller sa xol bi waaye moom na xolam bi ba tey dakotu léegi loolu fekk dindiwuñ ko su waa léegi moom mënta gis li ngay gis moo tax ci yéeféer googu mu ne ak ci mbon googu mu ne moom ci la fas yéene dee fa tubia ala qul fahum la yafqahun ñoom naa fekk wa ida raaytahum boo leen gisee tujibuka day yéem ajsaam dañuy rafet sell ci zahir ci jëmm xam nga fa laa xam ne naa fekk yi gën tere nii koo ci xool ngay sell te fekk ne moom fay daal xam gisoo ko maanaam ni muy rafetee ci jëmm ji waaye fekk ndi ko yow ab kàccor la lambaayoo ci biir góor jigéen du la lan la du kàccoor wa ida raaytum tujibuka ajsaamuhum boo leen déggee seen kàddu yi wala nga dégg nga gis seen yaram yi mu yéem la lool wa in yaqulu bu ñu waxee sax tasma li qawlihim nga déglu seen wax ja li fasaxatihim ndax fasaa gañu fasaa bu ñu waxee sax da nga bëgg a déglu seen wax doo leen mën a romb waaye ka annahum xam nga ñoom ni mel daa mel ne ñoom xushubun ay bant la rek musannada yu ñu wéer maanaam bant yoo wéer ci miir bi nii rek ñoom noonu lañu mel te ñoom nag yaxsabuuna ñu ngay njort di ragal kulla sayhatin bépp xaacu ne alayhim dal seen kaw ñoom bu ñu gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo sahaaba yi sax ñu yaakaar ne yàlla moo wàccee ci ñoom pour ñu war leen a rey bu ñu yégee ne wax yu wàcc na sax ñoom ñu tiit yaakaar ne wax yi bi ci ñoom lay wax yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim humul aduwu ñoom ñooy noon yi fahzaruhum na ngeen leen wëttandi waxuma jamono yonent bi de man yéen ñi lay waxal koo gis mu mel noonu mu ne fahzaruhum na ngeen leen wëttandiku qaatalahumullah yàlla xalak leen annaa yufakun fu ñu mën a nekk yàlla na leen yàlla xalak fu ñu mën a nekk wa iza qila lahum bu ñu leen waxee ne taalaw ñëw leen yastaghfir lakum jéggalul leen rasulullah yonent yàlla bi lawaw ruusahum ñu leem seen bopp ya wa ra'aytahum nga gis leen yasudduuna ñuy du mooyu an zalik wahum te fekk ñoom mustakbiru ñu ngay rëy rëylu waaye sawaun aji yem la alayhim ci ñoom astaghfarta jéggalu nga yow yonent bi lahum ñeel leen am lam tastaghfir wala sax jéggalu woo lahum ñeel leen lan yaghfira allahu lahum yàlla mu ne man duma leen jéggal naa fekk yàlla mu ne man duma ko baal mukk ndax inna allaha naka yàlla laa yahdi du jubal alqawma alfasiqin moo tax doomu aadama bi day fexe ba yar nafsiyaam bi moom ko fexe ba nga xam ne làmmiñam bii dina ci fexe ba du ci wax loo xam ne waru ko wax waaye bëtam bii dina ci fexe ba du ci xool loo xam ne waru ko xool waaye nopp bi ka zaalika loxo yi ka zaalika tànk yi ka zaalika waaye aka jafe bu dee yaa ngi dese nafsu tuuti rek mën loo ko waaye sa nafsu bi boo ko notee ba rey ko rek subaa nga mën inna allaha la yahdi alqawma alfasiqin hum ñoom naafeq yi alladina mooy gaa yi nga xam ne yaquloon dañuy wax ñeel seen anandoore naan laa tunfiqu waaye bu leen dundalati ala man inda rasulillah bu leen dundalati ci ñi nga xam ne dañoo topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam
bàyyi leen foofu rek comme ñoom dañuy jaay ñàkk fulla topp yonent bi di lapat lapat nii rek bu leen ko joxe ci dund laa tunfiqu ala man inda rasulillah waaye ñoom dañoo dof xatta yanfaddu ba ñu bàyyi yonent bi waaye buur ne walillaahi yàlla moom xazainu samawaati magasin wu asamaan yi wala ard ak magasin wu suufu wërsëg yi yàllaa ko moom walakin al munafiqin waaye naafiqi ñoom laa yafqahuna comprendre uñu moo tax ndeysaan léeg-léeg nga ànd ak nit jëmu ànd gi nga ànd ak nit ku noonu tax ñu koñe sa lépp dañ koy koñe ndax lan ndax diw mi nga àndal rek ki la doon digal dootu la digal ki la doon may dootu la may ki la doon reexal dootu la reexal ñàngalal la rek ndax lan yaa ngi ànd ak diw walakin al munafiqina la yafqahun waaye ñoom yaquluna ñu ngay wax ne la in rajana bu ñu delloo ilal madina jëm ca dëkk ba la yuxrijanna dina génnee al a'azzu ñoom nag ñoo anaw bihi anfusahum ñoom lañ jàpp ne ñu ne ñoom ñoo baax min al azal la mooy mu'minina yi ñu ne waaye bu ñu delloo maanaam ku baax ñu baax ñi danañ génne ñu bon ñi léegi jàpp na ñoom ñooy ñu baax ñi julit ñi ñoom ñooy ñu bon ñi la yuxrijanna al a'azzu minha ca dëkk ba al azallu aji sorox buur ne walillaahi yàlla moom al izza ak not wali rasulihi yàlla moom gañe waaye yàlla moom tedd nga wali rasulihi ak yonenteem ba walil muminin walakin al munafiqina waaye naafiq yi laa ya'lamuna ñoom xamuñu noonu yàlla moom izza yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla laa tulhikum bu mu leen soxlaal mukk amwaalukum alal jooy liggéey wala awlaadukum du caagane bànneexi doom an zikrillah ba mu tere laa julli ci laa tulhikum amwaalukum maa ngi ci magasin bi di jaay client yi wër ma ne garaawul xaaral ma jaay rek sax ma paree fay yàlla bu ko def de waaye xale bee jooy xaaral ma dimbale yaam ci nax bi léegi ba julli gi passé yàlla bu ko def de wa man yafal zalik ku def loolu mooy alal tere laa jaamu yàlla waaye doom tere laa jaamu yàlla waaye jabar tere laa jaamu yàlla yaay tere laa jaamu yàlla fa ulaayka humul xaasiruun ñoo ñu perte gis nga moo tax jaamu yàlla amul yaay amul baay jaamu yàlla bu xesee jot sëriñ bi effacé wu na yaay effacé wu na baay effacé wu na xarit soppe lépp allahu rek moo des bu paree nga jokkaat ñëpp waaye yàlla moom bu soxlaa ñëpp ñàkk xam ni ko olof waxee mu ne bu jinne bëggee daqaar ku yëg kay ngoog bu jinne bëggee daqaar ku yëg daanu moo tax julli bu xesee jot foofu amatu dara effacé ak sëriñ bi lu mu la jox ndigal tegal fële ndigal topp waajur lu mu baax teg ko fële topp ndigalu ki nga xam ne moo tax sëriñ bi xam moo tax waajur bi xam te moo di allahu subhanahu wa taala kon seen alal yi bu mu leen tere julli ji seen doom bu mu leen tuddee tere julli ji gars yi nag ñoom ñoo tuddee zikrullahi ñu ne julli waaye zikrullahi mooy laa ilaha illallah seen doom yi bu mu leen tere zikkar laa ilaha illallah waaye bëgg alal bu mu leen tere ñàkk a zikkar laa ilaha illallah waaye waajur yi bu ñu leen teree zikkar laa ilaha illallah amul kenn koo xam ne ma war na ma tere ngeen zikkar laa ilaha zikkar leen laa ilaha illallah wax leen ko wa man yafal zalika fa ulaika humul xaasirun waaye wa anfiqu dundale leen nag joxe leen mimma razaqnaakum yow mi ma jox ginoo ki ma joxul li ma la jox si ki ma joxul wa anfiqu mimma razaqnaakum li ma leen wërsëgal man yàlla joxe leen ci min qabli an yatiya ahadukumul mawt njëkk balaa dee di ñëwal kenn ci yéen fa yaqulu mu wax naa rabbi yow sama borom law laa axartanii yàlla lu tee nga yéexe ma ila ajalin qarib ba ci dig bu tuuti rek fa asaddaqa ma dëggal mooy ma gëm wa akum min as-saalihiin ma bokk ci ñu baax ñi wallaay ndeysaan kon yow mi yàlla jox alal ak lu mu la jox lu mu tuuti léegi bokk ko ak jaamu yàlla yi da ngay xeeb 1000 francs
1000 francs bi daal jox jëlal 100 francs mbaa 200 joxe ko 800 nga dundee ko xamoo ne am na koo xam ne xëy na ba ngoon 100 francs amu ko te pourtant gënoo ko de te ak koo bëgg xoolal xëy na dox fii wër fii yëpp pour am fu journée bu mu journée woo yàlla ne ko tey doo am 100 francs de sanc bu mu dem ne damaa bëgg a liggéey gars yi ko am nañ dem suba mu wër a wër boobu ñeeku ñëw toog yàlla ne ko tey 100 francs doo ko am yow nga toog rek yàlla wërsëgal la 5000 francs wala wërsëgal 10 000 francs yàlla ne la joxe si nga ne kon day jeex allahu akbar wa anfiqu mimma razaqnaakum joxe leen li ma leen jox min qabli an yatiya ahadakum fa yaqulu rabbi lawla axartani ila ajalin qarib xamuloo ne boo joxe rek yàlla jox la nit boo joxe rek yàlla jox la waaye boo téye rek yàlla téye bur ne wala yu axira du yéexee allahu yàlla nafsan bakkan isa jaa ndem dikk na ajaluha diggam wallahu yàlla xabirun ku deñ kumpala bi ma taamaluñ ci lépp lu ngeen nar a def léegi da ngay xaar ba dee ñëw nga naan yàlla ba ma dimbali woon rek man kay ma yàlla man at rek dinaa jaam yàlla ba nga xam ne nangam xoolal loolu léegi dina la yàlla teg nattu feebar rek nattu feebar rek ñaa ko yàlla teg gis nga yaa ngi jàq ah billaay man kay bu ma wéree dinaa julli ba bëgg a dee ah da nga jabatu lu ne yàlla jox la wér gis nga fan bu njëkk bi da nga julli de da nga woor waaye nga ñaari fan ñett nga fàtte yaa ngi waat ci leneen yëgatoo yàlla waaye gis nga bu la ko yàlla roofaate mbaam roof la ak ñàkk bu méttee métti affaire dëgg ci yow nga commencé téye kurus ci am na ñoo xam ne balaa ñoo jaam yàlla rek dañoo am nattu yàlla bu ñu xasee am nattu yàlla ñëw si kurus gi ya allah ya allah ya allah bu yàlla yoloma leen tuuti rek ñu sànni kurus fay alhamdulilah léegi nag am na koo xam ne moom bu demee bay waajadee mu ne yàlla boo ma mayoon tuuti rek ma nekkaat ci àdduna kon dinaa jaamu yàlla dinaa bokk ci gaa yu baax yi yàlla ne déedéet man moom su ma dig bi xasee jot amul du avancé du reculé maanaam fa ma ko natt rek foofu la ndax man yàlla maa gën a xam ne bu ma la mayee wér tamit yow la nga nekkoon ci nga nekkat wallahu xabirum bi ma taamaluun suuratu taxaabun tafaala la waaye du buntam nag ci biir taxaabun mooy naxante bi maanaam defante dara waaye fi mu koy jàngalee nag loolu du buntam danañ ci yegg madaniya ñu ne makkiya fukki aaya la ak juróom ñett bur ne bismillahi rahmani rahim yusabbihu lillahi ma fi samawati ma fi ardi secret la de xool leen ko rek yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi ard yàlla mu ngi sàbbal yàlla lépp lu ci asamaan ak lépp lu ci suuf gaa yi mën a continuer nañ continuer gisoo ko lahu ñeel na yàlla moomu al mulk kon di ko yàlla moom nguur fa hadaka mulkun la yubaaxu bi dirhamin kon di ke bu ñu la nee yaay président bi dañ leen nax de bu ñu la nee yaay buur bi di ke dañ leen nax de kon kan moom nguur lahul mulk yawmal qiyaam bu ñu taxawee yàlla day wax naan limanil mulkul yawm yàlla ne ay président yi kaa leen waaw tey kan mooy buur tey kana moom nguur tey ñëpp na sëgg ñëpp sëgg kenn du wax yàlla ne kenn du wax de lillahi alwahid alqahar yàlla rek a moom nguur moo tax dañ lay nax doo buur de nguur kenn rek ay nguuru mooy allahu kenn rek ay buur moo di allahu buur la de buur mooy koo xam ne lu ko neex rek mooy xam loo foog président bi tey dëgg da ngaa foog ne amul lu ko naqari ci réew mi am na ku naqari ni même ñi mu fal sax am na ci ñoom lu ko naqari ñi mu fal président bu nekk sa réew maanaam nekkul ne yow la nga bëgg rek mooy dem ni am na lu bëri naqari na te mënoo si dara kon doo buur waaye allahu subhanahu wa taala lu ko neex rek moo am ci nguuram bi xam naa kon si xel maa ngi naan ma waa déet yàlla lu ko neex rek kon yéeféri nag yéeféri yàlla neex di neexam gam ko neex moo tax ñu nekk yéeféer naan ko di sàngara bi nag allahu la neex moo tax muy naan yi sàngara allahu akbar loolu nag beneen xaal la waaye yàlla neex de lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir yàlla moom nguur yàlla lañ war a sant ndax yàlla qadirun ala kulli shay
léegi nag dafay nekk majaas rek ma ne la ah sëñ bi jërëjëf waay ñu ne sant naa la waaye yow loo ma defal yow dama mën a defal dara yow defal loo ma dara xaqiqatan allahu moo def ah yow defoo ci man dara gis nga ko waaye buñ tollee ci cadre nit ak nit rek wàcc ci naa sotti ñu ma la waa jërëjëf waay ah yow de bu toon yow du ma xam lii yow de bu toon yow du ma xam lii ah bu toon yow da nga teew yaa ngi soxla loo amul yow kon du yow ku la jox ku la xiir nga jox ma ko ku la xiir nga waxal ma ko kon du yow de lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir yàlla amul lu mu tële mooy lépp la man ndeysaan loolu nag dafa diis de boo ne yàlla lépp la man am na koo xam ne day toog ñaan yàlla ajam faju mu ne yàlla mënu ko waaye fekk yàlla mën na lu raw loolu waaye est-ce que yow na nga war a ñaane yàlla ñaane nga ko yàlla est-ce que xam nga ndax yàlla nangu na la leneen loo xam ne du lu doon ñaan parce que xam na ne li mu doon ñaan yi gënu ci yow nit a ngi ñaan dara ba am ko keroog ba mu ko amee ba pare keroog la faatu du ko jëriñoo ndax gënul ci moom waaye yàlla xam ne lii moo gën ci yow mu defal la ko jaam bi saa wu talal loxo ne allahumma na yëg ne yàlla nangul na ko ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen woo leen ma wuyu leen kon yàlla saa wu ko ne allah mooy la waaw la wax nga ne ko nangam mu defal la waaye nag day xool li gën ci yow mu defal la ko léeg-léeg mu defal la ko sax te yow doo ko yëg yaa ngi ko ñaan alal mu may la gudd fan nga ko ñaan alal mu may la wér am na koo xam ne sama doom la amoon na alal lool waaye 30 ans dund faatu na bu yàgg yow yaa ngi dund 60 ans ah ci tey 100 francs ëllëg 500 ëllëg 1000 francs loolu dàq kat waaw kon ne fi baax na de huwa alladi yàlla ki nga xam ne xalaqakum moo leen bind fa minkum kaafir am na ci yéen ñu weddi wa minkum mu'min am na ci yéen ñu gëm yàlla te pourtant yéen yàlla moo leen bind waaye lépp a ngi daw ci coobareem loolu mooy coobare yàlla ñii gëm ñii bañ ñii xam ñii ñàkk wallaahu yàlla bi maa taamaluuna basir lépp lu ngeen di def moom gis na ko xalaqa samawaati yàlla bind asamaan wala arda ak suuf bil xaq ci dëgg wa sawwarakum yàlla moo leen melal fa ahsana suwarakum mu rafetal seen melokaan wi nit ak rafet balaa ngaa xam ne nit moo rafet nga xool mbaam mi est-ce que bëgg ngaa mel ne mbaam mi ah mbaam boo ko naroon solo tubéy est-ce que dana dox nu muy doxee xoolal béy bi xoolal xar bi nga yëg ne kon yow yàlla bind na la fa ahsana suwar yàlla dalaa bind ba pare maanaam rafetal sa melokaan bi ba mu rafet lool ay waay yow nit ay waay yow nit seet boo xamoon da nga jaamu yàlla ni mu fonkee wala mu ne wala xad karam naa bani aadama damaa fonk doomu aadama ba tax ma bind ko bindin boo xam ne bindeewu ma ko dara waaw dégg ngeen ko hop loolu mooy xaatimi lima sabaq xaatimi lima sabaq loolu mooy wa sawwarakum fa ahsana suwarakum ma ne loolu mooy xaatimi lima sabaq ndeysaan am na kuy déglu xolam baa ngay dof day wax naan waaw kii luy wax ni léegi wa sawwarakum ak fa ahsana suwarakum la lañ jotee waaye xaatimi lima sabaq ah gars yi am na sa dënn bu yàgg ah bët nañ kiraay bu yàgg jàll gis nañ li may wax bu baax moo tax ñooñu moom loolu waaye ñi yem fii nag kon nañ yem foofu rek wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi jëm na ci yàlla almasiru mujjuwaay bi mooy wiiri wiiri jaari ndaari loo mën a wiiri wiiri ci yàlla rek yaalamu yàlla dana xam maa fi samawaati li ci asamaan wal ard ak suuf wa yaalamu dina xam maa tusirruuna la ngeen di nëbbu wa maa tulinuun ak la ngeen di feeñal wallaahu yàlla alimun ku xam la bi zaati sudur li nekk ci biir dënn bi te waxagoo ko yow kooku kon est-ce que yow mën nga koo nëbbu dara yàlla mu ne man xam naa li ngeen di nëbbu xam naa li ngeen di feeñal li ngeen waxagul te xalaatagu leen ko sax xam naa ko ku la koy xalaat loo yow ku
ku la may kàttanu génnee wax ji kàddu gi booy ŋaangee pour jéggi ŋaama ko bee bu suuf bi kan moo leen di dajale ah kon yow mën nga ko nëbbam yàlla yéeme na wallahu alimun bi zaati sudur bur ne alam yatikum xanaa dikkalu leen naba ulladina xibaaru gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi min qablu njëkk ngeen di ñëw yéen fa zaaqu ñoom ñu mos wa baala amrihim musibaam seen weddi xanaa yéen jàngu leen histoire ngeen dégg ñu weddi woon yàlla mbugal leen xanaa jàngu leen loolu ñu ne anka mu ne kon yéen bu leen weddi wala hum ñaan na leen ci àllaaxira azabun alim mbugal mu ñu mettital zalika loolu bi annahu ci naka liy mbir kaanat nekkoon na taatihim di leen dikkee rusuluhum seen yonenti ya bil bayyinaati ci la yu leer nañ fa qaalu ñu ne waaw moom lii abasharu mu ndax mbindeef comme ñun yahduna naa moo ñu gindi fa kafaru ñu weddi wa tawallaw gis nga lii moo mosa alak xeetu njëkkee moo leen xalak moo alak ñi wene léegi tamit abasharun yahduna naa bu dee tey la xam nga lu ñuy wax kii kañ la fi judd kii ñoo ko yar fii démb fii la nekkoon xale bu ndaw suñ kanam fii mu ñëw fi naan day woote wilaaya léegi yow boo ko yaree rek maanaam war a woote wilaaya waajur a ngi jur doom yëpp ko wilaaya foofu bàyyi ma ngi ni dund te doom ji ko ëpp wilaaya fépp xanaa moo ko jur moo ko yar moo ko nampal moo ko jox ba màgg doom ji yàlla def ci moom lu mu defu ci waajur ji lu si yoonu yàlla ci loolu ay ndaw laa maa ko yar ak kañ la fi judd bu ko neexee juddu tey yàlla roof na ci moom li mu roof ci moom jeex na dara abadan kan mooy ndaw xale moo ko ma waxoon rek dem ba am bi jaaw ñoo la gune nga ba am ba bee jaaw ñoo ñu la gune nga bañal islaam xam nga kuy gune ku mën a gun mu kallaf waaye boo xesee mat mu kallaf gune nekkatu fa boo waxee ñu ne gune googu ana gune ga laa ilaha illallah fa qaalu a basharun yahduna mu ndax ñun mbindeef comme ñun moo ñuy gindi fa kafaru wa tawallaw wastaghna allah mu ne yàlla mu ne doylu na an imanihim maanaam man soxlawuma seen ngëm yéen bu ngeen gëmee kan la jëriñ yégoo ne bu nit ñëw weddi woon daa wàññi day yàlla dara bu ñëpp gëmoon jëriñu yàlla dara bu ñëpp weddee wàññiwut yàlla dara sa gëm sa weddi yow la concerné waaye concerné wu yàlla mooy wastaghna allah wallahu yàlla ganiyun ku woomal la waris mbindeef yi xamidun kuñ sant ay jëfam la da ama alladina kafaru gaa yi weddi yàlla ñoom dañoo wax ne alla yubaathu ñu ne ñoom kenn du leen dekkal ñu ne dekki amul hop mbokk yi dekki am waay ñoom ñu ne dekki amul maa ngi dégg benn mbokk nee na maarifa lay woote de yàlla lay woote moom nee na kii amul nu sud dekki amul moom dafa dàq dekki ne loolooy maarifa ba man ne ko yaa réer dekki rek a xam te ki xam maarifa rek moo xam ne dekki am ay dekki am na de xul waxal ne balaa an kay dekki am na de wa rabbi gëñ naa ko sama borom la tubaasunna dañ leen dekkal summa la tunabba'unna topp ñu xamal leen bi maa amiltum la ngeen jëfoon te wa zalika loolu yasiir lu yombul ala laa ci yàlla mu ne dekki am na de te dinaa leen dekkal xamal leen la ngeen doon def wa zalika ala laa yasiir kon fa aminu gëm leen billaahi ci yàlla wa rasulihi ak yonenteem ba waaye wa nuuri alladi anzalnaahu waaye gëm leen leer gi nga xam ne anzalnaahu bi maanaam anzalnaa ñun ñoo ko wàccee ay bi maanaam ñun ñoo wàccee leer ga ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaa yi firee ko alquranul karim ñu ne wa nuur mooy alquran waaye wa nuur du alquran fa aminu billahi wa rasulihi wa nuur gi mooy firi alquran kon nuur bi lañ lay wàcceel nga mën a firi alquran wa nuuri alladi anzalna wallahu bima taamaluuna xabir waaye waa ji nag moom li firi wa nuuri ay alquran la firi waaw kon yow mi yëm téere yi jàppal loolu rek wallahu bima taamaluuna xabir yàlla li ngeen def xam na ko fàttalikul yawma yajmaukum fàttaliku leen bés boo xam ne yàlla dina leen boole li yawmil jam'i ci bésu dajee ba te mooy yawmal qiyaam kenn ku nekk ak loo mun di def toogal nga xalaat ne bés a ngi ñëw yawmal qiyaam
dinaa dem ca kanam yàlla ñu ñëpp ñu daje. zalika bés boobu yawmu taxaabun foofu laa waxee ne maanaam tafaala la waaye nekkul ci buntam maa yawmu taxaabun doo firee bésu naxante ba déedéet yawmu taxaabun mooy bés boo xam ne ñi gëm yàlla dinañ ñax ñi gëmutoon yàlla. ñi gëm yàlla ñoom ñooy nax ñi gëmutoon yàlla ndax kenn ku nekk balaa ngaa dee da nga gis sa barab ca aljanna même yéeféer nga da nga xam ne fee nga waroon dëkk waaye ñaawal nga ba dëkkoo fa. bu dee julit bi tamit dina gis barabam ca safara xam ne bu ma yoon yàlla fee la war a dëkk mu sant yàlla. léegi nag julit ñi ñoom gëm giñ gëm yàlla ñoom ci lañ ndaxee yéeféer yi ba tax na barabu yéeféer yi ci aljanna ñoom ñoo koy mujj nangu. loolu mooy yemu taxaw. waaw koo gis muy dox rek am na kër aljanna am na kër safara am nga kër aljanna am nga kër safara. léegi nag bu fekkee góorgóorlu nga ba sàmm sa këru aljanna gi fa nga jëm boo ko sàmmul nag sàmm këru safara gi fa nga jëm. kon kenn ku nekk yàlla dagal na la terrain ci aljanna dagal la terrain ci safara nee nag mu ngi nii boo la neex tabaxal boo tabax dëkkee ko de wala bu la neex tabaxal boo tabax dëkkee ko. am na ñoo xam ne nag tabax nañ safara ba étage am na ñoo xam ne tamit tabax nañ aljanna ba étage fa lillahi alhamdu yàlla lii rek la def terrain aljanna terrain safara rek ñun nag yàlla nañ tabax ci aljanna. wa man yu'min billah ku gëm yàlla wa ya'mal salihan mu def lu baax yukaffir anhu sayyi'aati danañ ko jéggal ay ñaaw-ñaawam te wa yudxiluhu yàlla dana ko dugal jannatin tajri aljana yoo xam ne day daw min taatiha suufa al anhaaru yolle xaalidina fiha abadan ñoom foofu la ñuy sax zalika loolu te mooy sax ci aljanna al fawzul azim mooy texe gu réy gi. xam nga aljana am na koo xam ne daf koy mos rek génn mos ñu ne ko acca safar daa def lu baax def lu bon waaye ñu ne ko acca lu baax di aljana feyeku ko mu feyeku ñu ne ko teel affaire bi jeex di acca safar ñu ne ko coppet aljana ne ko walax safar waaye am na koo xam ne nag jëfam ju baax ji xaalidiina fiiha abadan moom daa iman aljana rek lay nekk. waaye noonu la amee koo xam ne safara xaalidiina fiiha abadan moom du mos a mos aljanna. xam nga sax cuut capet sax moo gën ñàkk a cuut wala kii léeg-léeg mu dugg léeg-léeg mu génn waaye kii moom mosul dugg moom safara rek am na kii leen moom mosul dugg safara aljanna boobu nag moom neex na bu dee aljanna moom cuut capet dàqu ko moom cuut rek moo ko dàq cuut toog fa rek moo dàq fépp waaye bu dee bale nag cuut bi neexu fa waaye cuut capet moo fa tane ndax boo génnee sax xaw a yaram bi xaw a sedd tuuti balaa ngaa ñëwaat oh laa ilaha illallah loo teg buur ne walladina gaa yi nga xam ne kafar lu ñoo weddi wa kazabu ñu weddi bi ayatina suñu alquran ji ulaayka ashaabu naar ñu ne ñu weddi alquran ñoom ñooy waa safara te xaalidiina fiha mu ngi noonu may wax ngi noonu de ñoom ca safara la ñuy sax wa bi sa bon na almasiru mujj waaye ba safara la ma asaaba du xew mukk min musiba ci benn musiba illa bi iznillah yàlla mu ne amul dara luy xew ndare boo nekkul ne yàllaa ko dogal kon li xew ci yow bu ko tidde illa bi iznillah wa man yu'min billah ku gëm na yàlla yahdi dina jubal qalbahu xolam la ndax wallaahu bi kulli shay'in alim yàlla xam na lépp wa atii'u llaaha topp leen yàlla waaye wa atii'u rasuula topp leen yonent bi fa in tawallaytum ndéem dëddu ngeen du mooyu ngeen bàyyi topp yàlla bàyyi topp yonent bi fa innama ala rasulina naka war na suñu yonent bi albalaag ak jotal almubiin ba ji biir yéen bu dee fekkee ne yonent bi wax na ngeen du mooyu bañal ko yonent bi wàcc na yonent bi moom li ko war rek mooy balaagul mubiin mooy wax rek ñëpp dégg allahu yàlla laa ilaha amul buur illaa huwa ku dul yàlla wa alallah ca yàlla
fal yatawakkali na fa wakkiilu al muminuuna ñi gëm yàlla mboolem ku gëm ba jëlal sa mbir yëpp jox yàlla allahu subhanahu wa taala mbir yi kenn du ko jox sëriñ bi yàlla lañ koy jox sëriñ bi mënul dara mbir ya nga ko wakiil moom am na mbir yu mel noonu fa yogul kon rambu ko fi nga tegi ko dem jox yàlla am na ñoo xam ne seen ngëm yàlla yàqu na yàqu koo xam ne da ngay dégg ñu ne sax boo àndee sëriñ diw da ngay am xaalis ñoom kon li tax ñu ànd ak sëriñ bi yëpp xaalis la waaye diw moom boo àndee moom da ngay ñàkk xaalis ndax daa bëri wirdu moom day wirdu rek moo tax du am xaalis xaalis boobu yàlla ko joxe wakilu ci yàlla rek boo wakilu ci yàlla yàlla jox la xaalis boo wakilu ci yàlla yàlla jox la wér waaye boo jëlee sa am yëpp wékk ko sëriñ bi léegi foog ne sëriñ bi la jox def nga bàkkaar def nga musiba te doo am dara yàlla mooy joxaale sëriñ bi joxewul sëriñ bi bu soxlaa day wax ne allahuma yàlla teen ñaan yàlla may ko kon moom bu fekkoon ne mooy yor mbir yi kon du ñaan kenn kon wa alallah fal yatawakkalil mu'minuun yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla dinaa mu ne inna min azwajikum kaa na ma xamal leen am na ci seen jabar yi wa awlaadikum am na ci seen doom yi aduwan lakum ñoo xam ne seeni noonu lañ mu ne yaa ngi takk jabar waaye am na jabar joo xam ne sa noonu la xayma jàngal la ko mu ne yaa ngi jur ay doom waaye am na ci ñoo xam ne say noonu lañ loolu naq naa dégg de daa wax ne dafa am nit ñoo xam ne ci waa Màkka dañoo tuub seen soxna bañ ne ñoom duñ leen bàyyi ñu gàddaay jëm Madina ñu toog fa bañ a gàddaay ba lu yàgg ñu doog a gàddaay fekk yonent bi bi ñu demee fekk saxaaba yi leen jiitu foofu ñoom jàng nañ ba nekk ay borom xam-xam léegi nag ñu ñee leen ci loolu aay bi wàcc ne am na ci seen jabar yi seen noonu lañ parce que seen noonu lañ mooy ñoom ñoo leen teree gàddaay ba jàng li ñuy jàng ba xam li ñuy jàng waaye am na ñoo xam ne dañoo bëgg a gàddaay seen doom yi jàpp leen di jooy ñu yërëm leen far toog doom yooyu ay noonu lañ ci yéen waaye jabar bi la teree dabi yonent bi kooku noonu la ci yow waaye waxuma ak ñooñu nag li ma bëgg nga xam ko mooy yow jabar ji nga xam ne da nga ko am ci kër gi boo bëggee dem jàkka ja mooy la jëru dem jàkka ja toogal jullee fii boo bëggee génne sa alal jox say mbokk mooy la sa alal ji léegi te mu jeex fii nga nekk di jox nit ñi rek nangam ak nangam kooku aduwul lak ndax kooku moo dox sa digganteeg sa mbaax waaye doom joo xam ne da nga ko bëgg a génnee mu jàngi yaay ji ne la kii boo ko génnee ma tas wala nangam nangam aduwul lak sa noonu la na tas na doom di jàngi ngay génne sa doom muy jàngi yeneen doom yi di jooy nan bàyyi bu ko yóbbu nangam ak nangam nga ñeewante ba bàyyi ko fi doom jooju aduwul lak sa noonu waaye dama wax doom rek ak baay ak yaay ak keneen ak keneen ak keneen képp koo xam ne dafa dox sa digganteeg jëfal yàlla kooku sa noonu aduwul lak loolu mooy inna min azwajikum min bi nag kon tabiid la nekkul ne waxul ne seen soxna yëpp de min bi nu tabiid la mooy lenn ci seen soxna yi te mooy ñi def loolu aduwul lakum waaye lenn ci seen doom yi ñi def loolu aduwul lakum ndax dégg ngeen ma loolu rek waa kay aduwul lakum waa kay faxdaruhum wattandiku leen ñooñu noonu mooy jabar yooyu ak doom yooyu léegi nag ñoom ñu mer ñu ne kon ñoom dootuñu sax jox ñële dara ndax lan mer googu ngir bëgg leen yàlla ne nag wa in ta'fu bu ngeen jéggalee wa tasfawu ngeen baale wa taxfiru ngeen jéggale fa inna allaha ghafur rahim yàlla baal na la yéen tamit waaye innama amwaalukum seen alal yi wa awlaadukum ak seen doom yi fitnatun fitna la yàlla mu ne seen doom yi ak alal ji mu ne fitnatun loolu kenn ñu mu ko wax dégg ngeen
seen alal yi ak seen doom yi fitna wala la fitna la de laa hawla wala quwwata illa billah xaaral ma firi gaa yi rek mu ne seen alal yi mu ne seen alal yi ak seen doom yi fitna la bi maanaam alal joo xam ne daf lay tere jaamu yàlla fitna la doom joo xam ne daf lay tere jaamu yàlla fitna la wallaahu yàlla indahu nekk na fa moom ajrun ak yu pay azimun bu rëy fattaqullaa ragal leen yàlla mastataatum kenn talaay na ngeen ma ne ittaqullaa xaqa tuqaati ay bii moo ko nas ko fattaqullaa mastataatum moo ko nas kon xaqa tuqaati doxatut mastataatum mooy dox xam nga xaqa tuqaati loolu da jafe mooy ragalal yàlla dëgg ragal yàlla loolu da ko mën moo tax yàlla ne fattaqullaa mastataatum mooy képp lay kattan na ngeen ma ne ragale leen noonu yàlla waaye bu fekkoon ne xaqa tuqaati dee nga faatu sa xel mi sax doo si xalaat lu dul yàlla boo ko defee yàlla caw sa bët bi saa wu nee raf ci lu warta def yàlla caw la xaqa tuqaati waaye fattaqullaa mastataatum yéen yi nekk daruraat ci yow mënta ñàkk yàlla baal la ko kon kéem tolluwaay kattan fi sax man yemal foofu wa atii'u wala dégg ko wasma'u ok wasma'u dégg leen lépp lu ñu leen digal waaye wa atii'u topp leen lépp lu leen digal wa anfiqu na ngeen dépensé ci yoonu yàlla mer ci la may loolu mooy suuf mu ne yàlla mu ne loolu nag ku fegalees na ko fa ulaayka humul muflihun ñoom ñooy ñi texe nay baaxul in tuqridu ndem lebal ngeen allah yàlla xadan bor xasan bu rafet yu daayif dana ko ful lakum ñeel leen yàlla mu ne bu ngeen ko lebalee bor bu rafet mu fay leen waaw kon yàlla lépp in tuqridu ndem lebal ngeen waa bi mooy nekk faalam allahu nekk allah nekk maf'ul bihi bu ngeen lebalee yàlla fardan xardan kay bor xasanan bu rafet yu daayif lakum mu ne saa woo lebalee yàlla bu lay fay dala koy ful yàlla boo ko joxee 1000 2000 la jox nga jox ko 1 million mu fay la 2 millions te sax wallaahu yudaa'ifu liman yashaa bu ko neexee boo ko joxee 1 million mu def ko 1 milliard yudaa'ifu lakum te wa yaghfir lakum dana leen jégal ndax wallaahu yàlla shakuurun mooy santaakoon bi moom yàlla ci képp koo xam ne dangaa topp ndigalam waaye xalimun mooy ku lewet ci mbugal yàlla bu lewetoon musiba dal ñu li ngay tooñ yàlla ak li ngay mooy yàlla yëpp bu fekkoon yàlla du xalim kon musiba dal na la yàlla moomu nag aalimul xaybi moo xam li nëbb wa shahaada ak li feeñ al aziz moo not ci nguuram nga al hakim moo tëral mbir fa mu yàlloo moom allahu subhanahu wa taala fatiha saatul fatih di leen fàttali lu ngeen fàttewul muy ñaanu Mawlana Modou Diouf radiallahu anhu le 27 ramadan ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor mooy sant Mawlana Modou Diouf lu ci waay mën a def ci ay dog ak i kaamil bu dee borom daara yi nañ commencé kaamil yeeg dog yi bu dee benn yi fajal alhamdu nañ commencé salaatul fatiha ak astaghfirullah ren moom bëgguma ko ku ne ma am naa ay junni ay millions rek laa bëgg a dégg ay millions xam ngeen ne léegi dëkk bi léegi ñëpp bëgg ay millions koo gis million milliard ngay xalaat ah léegi nag boo bëggee million defal million rek waaw ku bëgg million da def million waaye ku bëgg milliard da def milliard ay milliard laa hawla wala quwwata illa billah milliardu salaatul fatiha milliardu laa ilaha illa allah milliardu jawdu kamal
milliard xaalis rek million Saadu Fatiha million bu xaalis ren moom noonu la milliard waxuma ay junni nag ay junni moom nañ ñaan yàlla rek waaye milliard moom milliard lay doon incha allah kon ma fàttaliwaat lu ngeen fàttaliku mooy le 12 avril bés bu mag bi bés bi nga xam ne moo jiitu bés yëpp dajale bés yëpp te mooy bésu alquran mooy fukki fan ak ñaar ci weeru avril 2026 incha allah mooy bésu alquran ci daara Maam Mor Diouf woon ñëpp mooy ma kenn digal mooy ma kenn ngànt ñëpp nañ ñëw waaye ku mën a indi nit fexeel ba indaal fukki nit kenn ku ne na indaal fukki nit kuy ñëw ne indi fukki gan ñu ñëw déglu si alquranul karim kuy liggéey sax ñaanal lu ñu ko tuddee sax moom nga ñaanal permission sax ñeneen bés bi yowmul quran la ay ko fekkee wassalaamu aleykum wa rahmatullah